loolu dinaa ci mën a tontu mooy man ku ma xam xaw ma ku ma xamul waaye ku ma xam dina la jaaxal sax man nan laa mën a nekke ab député. waaw voilà parce que man dama bëri ay liggéey. yu may def. ñu ma xamul nag jàpp nañ ne xamuñu man foo ma fekk maa ngi benn sànce ba ñaari sànce yu may tabax parce que sama bokki muudu yi wala bokki nit ñu bari dañ may wóolu ma jëndal leen terrain. tabaxal leen ko man yàlla li ma xiir mooy man tabax laa gën a bëgg lépp. waaw ab sànce moom laa bëgg man. waaw damay tabax ay sànce entrepreneur daal la waaw ci gàttal. loolu su ma lëf la loo xam ne entre 2017 ak léegi fàttalikuwuma fu ma toogee semaine bu ma demul ci sànce ñetti yoon. man maa ngi ci sànce yi foo ma fekk. donc maa ngi ci daaree alxuraan ji damay jàngale. alxuraan maa ngi ci faj. chaque jour dinaa recevoir entre 60 ba 100 personnes. tous les jours. yow xam nga ci dara ñoo nga sama kër. maa ngi def ay chronique yoo xam ne rek déglu liy xew ci pénc mi ak def samay gëstu rek waroon na maa doy liggéey. donc yooyu yëpp maa ngi ci. bi ñu demee ba ma génn prison amoon naa benn terrain boo xam ne mi ngi jàkkaarloog sama kër Touba tàmbali woon naa ko tey ñu ngi ci 3e niveau di ko tabax bi ñu faloo maa ngi ko bëgg a réaliser mu nekk benn daara boo xam ne maximum dina mën a jël wala minimum dina mën a jël plus de 1000 personnes. yoo xam ne fa la ñuy internet ma di leen jàngal ñuy mokkal alxuraan ba pare ñuy jàng arabe anglais français man yooyu mooy sama projet. macha allah débat boobu li ko indi mooy dama doon campagnal Sonko bi ñu campagne jotee dama dem wuti xaalis samay am di jàmm ak li ma yoroon ak li maaraañas yor li gaa yëpp yor alhamdulilah ñoom moor ñëpp ku ne génne dara ñu jël luy oto dugg dëkk bi. di campagne bu metti ñu posé ma question ne li ngay campagne nii xanaa dafa am luñ la dégg. ma ne déet man de su dee man du ma doon maire du ma doon suppléant du ma doon chef de quartier parce que xaaruma loolu. man am naa leneen lu nekk sama bopp lu bokkut ak. nekk député dégg nga. te loolu moom noonu la demee léegi nag lan moo sensé. waa ci ba sama xel wëlbatiku ba ma nangu ko kooku amul problème affaire secret sama secret biir la. jërul ma ci ñëw naan lii la laala li wóor daal mooy Ousmane Sonko moo bëgg ma teewal ko Assemblée nationale te man Ousmane Sonko lu mu bëgg loolu laa bëgg. man samay bëgg-bëgg maanaam du juyoo loog bëgg-bëggi Ousmane Sonko loolu la yàlla dogal.